chaîne 100% religieux. Moukhaddamatoul TV, la chaîne 100% religieux. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe ñoo ngi siyaare bu baax di leen balaq di leen balaq tey ñoo ngi fii ci Touba Darou Salam Ngom fii ci dëkk boo xam ne dëkkub lislaam la dëkkub taarix la boo xam ne fii lépp rek lislaam la ak liggéey Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Moustapha fekk fii ay jëwriñ yoo xam ne si ak seen xalif nekk ci suñu wet bala ñoo sori rek seen YouTube Moukhaddamatoul TV ñëwoon ànd ak ñoom ci seen bis bi nga xam ne si turu famille la boo xam ne ci woo mbokki taalibe bi yëpp famille bi ñëpp ñëw dajee waxtaan ci lislaam ak li nga xam ne mooy mbokk gi ànd ak seen YouTube Moukhaddamatoul TV ñëw accompagner leen ci liggéey bi bala ñoo sori dañuy jox suñu papa mu présenté wu rek ñu laaj ko lan mooy sababu bis bi ak taxawaay yi nga xam ne si moo am ci dëkk bi ak histoire dëkk bi taarixu dëkk bi bu ñu bëggoon xam dëkk bi salaamaaleykum. salaamaaleykum papa tur bi Moustapha Ngom. sëñ Moustapha Ngom buñ bëgg xam naa ni buñ bëggoon a xam yow yaay xalifa bu Ngomeen bëggoon a xam lan mooy histoire Ngomeen fii ci dëkk bi Darou Salam Ngom. kon ni ko tonton de ñu sama borom baaxal lañ ba feeñ na ci dëkk bi yàlla na jëm kanam ndax ba nga xamee ne sunu maam am na ñetti taawam yi taaw bu ne mu féetale la fi barab kay mag mu ngi ko féetale siin Pataar bàyyi àlli ma ca topp mu yóbbu leen doyoli bàyyi Amar ak sama bàyyi mu andi leen fii lam ci sàkk woon it ba tax mu def ko yàlla ngi koy suturaal mi ngi dox yàlla na jëm kanam te it nag yëkk ñi nga xam ne ñoo fi ne it lam leen santan ak lam leen batale woon yàlla te na ñu ngi ci kon yàlla sama borom yàggal leen ci kii nga xam ne it moo fi ne nekkal ma fi muy sëñ Sidi mii dinaa ko man sama lépp mi ngi ci yow ci mbooloo mi bari bari yilifuma ci kenn yow rek laa ci yilif moom mu nangul ma ko kon yàlla na ko sama borom yàggal kon bisimilah jox ko mu yeggale ko. kon mbokki taalibe yi mbokki internet Moukhaddamatoul TV yéen dégg nga xam ne si mooy si Moustapha di xalifa Ngomeen nekk fii ci dëkk bu tedd dëkk bu lislaam seen YouTube Moukhaddamatoul TV ñëw fii di leen wane liggéey bi nga xam ne moo am fii ci Touba Darou Salam Ngom bala ñoo sori rek suñu pap mi nga xam ne si mooy jox moom lañ jox lépp muy kaddu gi yore kaddu dëkk bi yore kaddu gi nga xam ne mooy xalif bi ñu jox ko mu présenté ñu laaj ko histoire dëkk bi ak buñ bëggoon a xam dan moo turu Ngomeen bi fan la bàyyi ko ba tey ji wax dëgg yàlla mbokki taalibe bi di jóge fu ne di ñëw di siyaare si ak lan moo waral Ngomeen gi bisimilah. bismillahi rahmaani rahim waaw Ngomeen gi moom suñu maam ma nga jóge woon Gomde ci Fuuta Malle moo tax ñu naan Gom waaye ñun bu njëkkoon ay baax la ñu santoon ci Tukulóor yi waaye Gom dëkk bi ñu boo jóge woon foofu ñu sant ko Gomde moo tax ñu ne waa Gom waaw moo indi loolu ba loolu far jàll. jërëjëf kon yéen dégg la am solo yooyu dañuy daal ñëwaat ci li nga xam ne si mooy histoire dëkk bi ak li nga xam ne si te mooy taalibe yi ñëw fii lan lañ gis ba wax dëgg yàlla tey foo xool taalibe dañuy ñëw di siyaara si ak di sàkku si ñaan fii ci dëkk bi. waaw loolu itam naka jekk noonu la nga woon ci lislaam maa ngi jégalu sax ni ma koy waxee ba sëriñ bi feeñagut ci saayir Sëriñ Tuubaa ñu jégalu sax ci waxin woowu waaye booba fekk na mu nekk ci lislaam bi mu ñëwee nag ñu xam ne li sëñ bi nekk moo gën li mu ne mu bàyyi la nu nekkan dem ci sëñ bi mu dal nuy boole ak maam Cerno Birahim Ndamal Daaru ne ngeen dem fekk ko Mbàkke Kajoor fekk ko maam Cerno ñu daal dem fekk ko boobu loolu moo tax ñun li ci ëpp fii waa Daaru Muxti lañu waaw loolu moom moo indi loolu waaye lépp ñu tënku nag ci lislaam julli jaamu yàlla liggéey rek loolu moo sosal dëkk bi te ba léegi ci loolu lañ ne taalibe yi ñëw it ku ñëw ci loolu lañ lay woo ci lañ lay xiirtal tam nag ndax loolu rek am njëriñ waaw jërëjëf papa ñu ngi lay siyaar baax ci leeral am solo yi bu ñu bëggoon a xam it fii bu ñu xoolee dëkk bi boo fi ne cëpp rek
nga xam ni fii barke mi ngi fi l'islam mi ngi fi lan ma mag ñi nga xam ne ñoom ñoo ko liggéey ba tey ji taalibe yi jóge fi ne buñ bëggoon a xam ni te taalibe yi xam ñoo ñëw fii di siyaare si ñoom ñi nga xam ne ñoo sant gom fii ay seex lan wala ñoom dañ leen a sëñ Tuubaa lañ ànduloon ba sëñ Tuubaa yi wile rek ñu ñëw sanc daara ji fii. waaw ba sëñ Tuubaa seexal leen ñu ay seex lañu ndax lépp sëñ Tuubaa moo ko def moo nu seexal waaw bu ñu seexalee nag ku ci nekk ndax ku laal ci sëñ bi moom bokkut ak ku ci laalut ku sëñ bi laalit bokkul ak koo sëñ bi laalut loolu moo feeñ ci ñun ba feeñ ci sët yi ak sëtaat yi waaw koo fi gis rek moom bu la waxul dara sax boo ko gisee daal di xam ne kii moom waaju baax a ngi nii waaw kon xam naa dañ sori dañu daal di dem ci li nga xam ne mooy base bi li nga xam ne ni ma ci mën a tënk rek mooy dëkk bi nga xam ne mooy Darou Salam Ngom nekk fii ci boo passé commune rurale commune Caxar ci la bokk département Bambey boo ñëwee boo ne yunum ci dëkk bi rek nga xam ne dëkk bi dëkkub l'islam la dëkkub taarix la boo xam ne si sax na sàpp Cheikh Ahmad Bamba ak maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Ba Mouridine ndax boo duggee rek xam ni fii diine mu ngi fi waxuma daal dëkk bi rek kalmu gim kalmu ak li nga xam ne ba l'islam gi fi am rek nga xam ne fii liggéeyal yàlla rek moo wóor ba tax na tey jii seen tur li nga xam ne mooy turu famille boo xam se ni famille ñëpp fi daje li nga xam ne si mooy mbokk yi daje ñu dundal l'islam tax na tey jii dëkk bi fees del la def fu ne waa jóge fa kon seen YouTube moo ñëwoon ci ki nga xam ne mooy xalif bi di am moom ay kàddu yoo xam ne kàddu leeral la yoo xam ne day jóge ci xalif bi wàcc ki nga xam ne si moom la teg ci wetam di léppam di ay tànkam di ay bëtam di ñaan rek suñu borom defal ñu tawfeex ak taysiir ba lépp loo xam ne wax nañ ko dajeeg mu dëppoo ngërëma Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Mustafa kon ba ci kanam rek ngeen topp ko seen YouTube Moukhaddamatoul TV wa aaxiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin tey dotti nuyoo boobu ñu ko jaarale ci waa daayira Saadatu daara ñi bennoo di jaam ñi nga xam ne danoo boole seen bopp bokk nday bokk baay àndandoo di liggéeyal Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul sëriñ bi ne muy jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Baay Moustapha Ngom borom Touba Kër Sayer ak Darou Salam Ndiakane ak Darou Afia Kër Sëñ Touba ak Touba Pire ak fu kullu gom nekk rek di nuyu Serigne Seydina Omar Ngom xalifa Cheikh Abdou Salam te ñun ñëpp ñu doon ak njabootam Serigne bi ne lii muy def nii dafa mënta ñàkk tey nag waaye sëriñ bi ne kon du ko def ndax ku wax feeñ waaye ku waxu itam feeñ kon wax dafa jot sëñ Adama Ngom ci njiital gom gi yëpp sëriñ bi ne mu ngi lay nuyu di jox waa Touba Pire gi gépp ab nuyoo di jox waa Touba Kër Sayer Ngom gépp ab nuyoo mag ña moom dal la ñuy féete ndaw ñi la sëriñ bi waxa sëriñ bi ne bu tuddee sëriñ Moustapha di xaritu sëriñ bi tey wëllëre di jawri ni Kër Sayer tey ak sëñ Ousseynou Ngom moom sëñ Maxaar sëriñ bi ne tudd na Kër Sayer gépp sëriñ bi ne sët yi tam su tuddee sëriñ Modou Fall Murid Sadiq sëriñ bi ne tuddaale na ñëpp waaye sëriñ bi ne mu di leen xamal ne sëriñ bi ne moo ngi leen di yelwaat ngeen ñaanal mag ñi ñëpp yàgg fi amin waaye sëñ Adama Ngom Pire sëriñ bi ne mu jiital ko ci nag ndax lii kat sëriñ Abdou Salam ak Baye Ada Ngom ak mag ña ñoo ko sosoon te sagaru mag saa boo ko gisee ci ndaw war a too koo def ndaw sëriñ bi ne yéen gom gi nag ñu war a sant sëriñ Touba bu baax dolle santaat sëriñ Touba ndax ca turam mu mag wa ak santam mu mag wa sëriñ bi ne dangeen caa taas ci barkeel ba niroog moom
ndax la ngeen nuroog moom kat jaw jaw la jaw la jóob jóob la jóob la faal la faalit faal la gay gay la gay la waaye di nga gis nag ñaari gay waaye di nga gis ñaari gay te duñ bokk dara nag te duñ bokk dara nag duñu xamante sax te duñu xamante sax waaye Mbàkke waaye Mbàkke foo ko waxee rek foo ko waxee rek mu dellu ci Sëñ Tuubaa mu dellu ci Sëñ Tuubaa waaye sunu gom ji waaye seen gom gi sunu gom ji seen gom gi te mën a gome léegi te mën a gome léegi bam taasee ca barkeb Sëñ Bamba ba mu taasee ca barkeb Sëñ Bamba te taasutal du mën a gome ndax bu ca taasu doon du mën a gome foo fi fekk gom je foo fi fekk gom jooju rek adduna wërngal këpp ba wër adduna wërngal këpp foo fekk gom foo fekk gom jooju genn gom ji rek la genn gom ji rek duñu wax ne bokkuñu de duñ wax ne bokkunu de foo fi waxee gom rek foo fi waxee gom de suñu dàqee maam ja suñu dàqee maam ja mu ñibbi fii ci Daaru Salaam yaakaar mu ñibbi si fii ci Daaru Salaam Njaakaar mu ñibbi Kër Sayar mbaa mu ñibbi Kër Sayar mbaa mu ñibbi Pire mbaa mu ñibbi Pire mbaa mu ñibbi Sañaxoor mbaa mu ñibbi Sañaxoor kon loolu doy naa sant kon loolu doy naa sant suñu borom lenn rek laa ciy buuñaa sëriñ bi ne lenn rek la ciy buuñaa dajeeb ren bi moom raw na dajeb ren bi moom raw na waaye boobu déwén moom waaye boobu déwén moom suñ ko dee daje suñ ko dee daje ku am jàng bu mat a sëyi ku am jànq bu mat a sëyi na nga ko jiital mu ñëw ci tànt bi na nga ko jiital mu ñëw ci tànt bi ku am waxambaane woo xam ne war naa di jël ci dugg ci néeg ku ci am waxambaane wu war a jël ku jëm si jim néeg na ñëw na ñëw ak ànd bu ñu may lan tey jabar ak ànd bu dut may leen tey jabar di ñu tudd lan tey doom duñu tudd leen tey doom di ànd jayante di ànd di jayante tàggoo jëwante tax boo jëwante dong lay doon leen ci defe lay kon nañ leen den di xale yi boole di leen boole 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 bu gën a wér gi gën a wér ndax bu amoon borom ñu gisee ndax boo amoon borom yu gisoon yu nekk fii yéen waa fii sëriñ bi ne waxu leen ndax bu ngeen nangoo ak bu ngeen nanguwul danaa ko def sëriñ bi ne dana ko def ndax carte jigéen yi jël naa ko ndax carte jigéen ñi jël na ko jigéen ñi moom jigéen ñi moom su ma leen laajee ñu jox su leen laajee ñu jox te yéen jigéen bañ te yéen du ngeen bañ looloo tax kat boolewuma leen looloo tax boolewu leen waaye Kër Sayar rek waaye Kër Sayar Daaru Salaam Daaru Salaama ñëpp laa wax ñëpp la sëriñ bi wax ngeen génne gune yu jigéen ñi nañ leen génne gu lay jigéen ñi ndax bañ magam talube ndax bañ magam taalube màggat mu màggat te boo yebal sa doom te boo yebal sa doom ak tubaab bu màggat ak tubaab bu màggat yore million bu yore million ku nangul ko ko mu nangul ko ko kon kat ñu ngi nii kon kat ñu ngi réer bañal talube bañal taalube ji nangul tubaab bu yor xaalis nangul tubaab bu yorob xaalis talube rek am te solo taalibe rek am solo saaje tabe la saaji tabe la nit bu dog ci am ci téere liit bi dog bu am ite la lewet lamboo ki teggi lewet lamboo ki teggin bëggante te borom Tuuba bëggante da borom Tuubaa tax nan leen jël gune yi nan leen jël gune yi boole leen boole leen ruq boobu ruq boobu su ma leen fi baxan su leen fi baax man ngeen a wax ci bopp man ngeen a wax ci bopp bi ba mu jeex ba mu jeex te ruq boobu ngeen ko te ruq boobu ngeen ko wax cër ak borom cër ak borom fii suñuy gan ngeen nee na yéen fii ay galan ngeen ay dëkk ngeen waaye ay dëkk ngeen buñ boole gan ak dëkk buñ boole gan ak dëkk yéen aw gan ngeen yéen aw gan ngeen waaye ay dëkk ngeen yéen ay waaye ay dëkk ngeen ay dëkk ngeen kat ay dëkk ngeen kat kon kon du ma wax ne ay gan ngeen du la wax ne ay gan ngeen ba ma ñëwee Touba fii ba mu ñëwee Touba Pire ñun ña fa ñëwoon ñëpp ñun ña fa ñëwoon ñëpp ñoo Kër Sayar rek ñëpp ñoo Kër Sayar ñëpp ñoo fa raw dëkk yi ñoo fa raw dëkk ya nan leen boole xale yi nan leen boole xale yi te sëñ Touba rek te Sëriñ Touba rek tax tudd na lii gudd na ndax fekkan naa leen ndax fekkoon na leen ngeen tàmbali ngeen tàmbali di waxtaan di waxtaan bëgg woon ma koo dag sëriñ bi de bëgguñ ko war a dag waaye nag da mën a ñàkk waaye da dul mën a ñàkk xorom si xorom si waxtu wu ne waxtu wu ne est koy def ci cere ji est-ce que def ci cere gi suukar si suukar si bu leen ko bàyyi ginnaaw buñ ko bàyyi ginnaaw fokk muy dem ci soow mi il faut que muy dem ci soow mi man koo naan ñu mën koo naan kër gi nag kër gi nag kër sa ñëpp salaam kër sa ñabdu salaama sëñ si day mag sëñ sii day mag sëñ Mor Talla ci topp sëñ Mor Talla ci topp sëñ Adama mee moo ci topp sëñ Adama mee moo ci topp sëñ Cheikh a ci topp sëñ Cheikh a ci topp sëñ Moustapha ci topp may raf sëñ Moustapha ci topp sëriñ bi ne muy rekkam nangoogut nag seen nangoogut nag waaye dina nangu waaye dina nangu man maa ci gën a rugg nee na moom moo ci gën a nekk tuttaay doon seen ab bàyyi fa nee na doon seen ab bàyyi xaali kan Sayar dal di ñëw sëñ Sayer daal di ñëw Omar ñëw sëñ Omar daal di ñëw Cerno borom daaru ñëw maam Cerno borom daaru ñëw Saliou ñëw sëñ Saliou ñëw sama waa ji waayam bi sëñ Fallu sëñ Fallu door a ñëw loolu boo gisee loolu sëriñ bi ne su ngeen gisee sëñ Adama sëñ Adama dinaa ko dugal ci waxtaan mu di ko dugal ci waxtaan bi mën ta ñàkk waaye ñun ñëpp waaye ñii ñoom ñëpp soxna ko soxna ko te ñii di lambaay ma te ñii di làmbaay moonu mag mooy seen mag mooy xalifa sëñ Abdou Salam mooy xalifa sëñ Abdou Salaam jigéen nag dadul xalifa jigéen nag darul xalifa wu soxna Marema soxna Marema ca Touba Sam topp ci te Touba Sam topp ci boo ne jay boo ne jey soxna may gom soxna may gom nekk fii ci jox nekk fii ci jokkul meneen may ma meneen may ma nekk ci Daaru Marnaan nekk ci Daaru Marnaan Touba Touba daa war a leer daa war a leer bokk fi dajee ku mel ba noonu ko fi dee ku mel noonu ci njaboot bi xam ne kii ci njaboot gi la bokk soxnaay Touba Piri soxnaay Touba Piri maa ngi leen di nuyu
sëriñ baa ngi leen di nuyu di leen ñaanal te di leen ñaanal darajaay sëñ Saliou ci dara jaay sëriñ Saliou sunu waaja waayam ja yàlla na leen sëriñ Tuubaa jàpp yàlla na leen sëriñ Tuubaa jàppale kon leen xéewal te dolli leen ñu xewal Saliou ci zahir ak baatin ak baatin waxaan naa leen sëriñ bi ne waxoon nanu naa ko waxaat te dana ko waxaat daa war di jàll te daa war di jàll comme ci ak baaj la gom gi ak baaj la buñ fees bay tuuru gu fees bay tuuru ba mu feesee fii ba mu feesee fii tuuru kër sayar la tuuru kër Sayar maam sayar yor ko fa maam Sayar yor ko fa kenn yebu ko kenn yabu ko xaali ma jaxate kale yi nag xaali ma jaxate kale yi nag kàngam yooyee ak kàngam yooyee mosuñoo yeb maam sayar mësuñoo yàq maam Sayar bañ waar nga fees bañ waar ga fees mag ña sutti ko kër morgom si mag ñi sutti ko kër Morgon Siin bañ waar nga fees bañ waar ga fees jëm sañ a xóor jëm sañu xool gaawaan ca gaawaan ba nuy dugg fii nag ba ñuy dugg fii nag xaajaloo maam ya xaajaloo maam ya ñii jëm pir mii jëm pir ñii jëm si fii mii jëm si fii ñii borom daaru mu ci kar ko mii borom daaru mufti kar ko ci bamba ji ci Bamba ji mais daaru salaam kar leen mais daaru salaam kar leen ñu door a doon gom nag ñu door a doon gon nag buñ leen koy jàttal buñ leen koy gàttal koy leeral nañ koy leeral ba mu leer nañ ba mu leer nañ waaw mag ñooñee waaw mag ñooñee dañ waar yooyee doon fees doon waar yooyee doon fees di dem beneen barab di dem beneen barab waa bagaan mbaa bagaan ya ay bagaan di am ay bagaan di am bagaan di am bagaan di am ngeen a foog ne day jeexe da foofu ngeen di foog ne day jeexe foofa ba bagaan yi dañuy wéy loolee loolee moo doon bagaan ak daaru af moo doon bagaanub daaru afiya kër sëñ Tuubaa bagaan yi la bokk ci bagaan yi la bokk boole leen ko boole leen ko jaamante ña bagaana mënta ñàkk salaatu wa salaam salaatu wa salaam allah rasulullah jërëjëf sëñ Tuubaa jërëjëf sëñ Tuubaa jasaaka maam Cheikh Ibrahima Fall kon yàlla fi yàgg أعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونصلي ونسلم على من أرسل رحمة للعالمين القاهر من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه سيدنا محمد سيدنا ومولانا محمد المبعوث إلى الكافة الناس أجمعين وبعد نحييكم بالتحية الإسلامية من عند الله المباركة طيبة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ونقدم بتحيتنا الشاهد الفضيلة وضامن الخليفة مولانا الشيخ محمد بن منتقى البصير مكي الخليفة الحام للطائفة المريدية حيضه الله ونصره في خدمة جده الكريم الشيخ القديم عليه رضوان الله تعالى الباقي القديم وبعد الشارك أيها الشيوخ الكرام الحاضرين والخيرين أصحاب الفضيلة والفقامة باسم الخليفة الشيخ سيدنا عمر قم أو جميع إخوانه وأتباعه نلقى إليكم كلمات تحيات وتشكرات من أحماق قلوبنا إليكم ونشكركم قول الله سبحانه وتعالى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعرفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم وقال تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تسألون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال أيضا إن الله اصطفى آدم ونوحا وعلى إبراهيم وعلى عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم kon nag mbokk yi sëriñ bi nee na moo ngi nuyu ñëpp kenn ku ne sa tur ak sa sant di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi saahibul fadilata Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bassirou Mbacké di ñaan suñu borom gën ko fi yàggal te wéral ko ba mboolem li nga xam ne naan na ko yéen liggéey Serigne Touba lépp moo defee ko ni mu ko soobee te ñu ànd ko ak moom gannaaw loolu itam sëriñ bi nee na mu ngi nuyu ak a siyaare Cheikh Mamadou Moustapha Ngom mi nga xam ne moo fi toogee ci lay jataayub Serigne Mame Sayer Ngom ak mboolem njaboot bi ak njabootu kër Sayer yëpp ak mboolem fu ci sëtu ak fu ci waay man bokk sëriñ bi nee na mu ngi joxe ab nuyoo bu tàmbalee ci moom jëm si ci ñëpp bañ kenn góor jigéen mag ak ndaw waaye itam di nuyu bu baax mboolem képp koo xam ne jóge nga ci bërëb ñëw ngir liggéey bi tax laa jóg ak noo man demee ak foo man dëkk ak noo man sant sëriñ bi nee na mu ngi lay nuyu te di la siyaar waaye nag di ci benn sant ak cant li ñuy wax ne inna aqraba awla lu gën a jege lu ne gën a yay kon sëriñ bi nee na mu ngi ciy jiital bu baax mbokki boppam yi nga xam ne ñoo sant Ngom te mbokk ci askan woo xam ne askan wu sell lan askan wu tedd lan te it yàlla suñu borom sant leen te xiir leen ñu jóg ngir joxe ndigal suñu borom yi nga xam ne suñu borom moo wax ne wa ja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ilan li ta'aarafu suñu borom kat maa bind nit ñi ci ay giir ak ay soote ci aw askan wu ne
jubluma ci dara ci bind gi amaluma benn njariñ lu may ñu xamante ci biir seen biir bopp kenn ku ne xam yaay kan kon aaya jooju wala bal ne fépp waaye tey jii bisab tey bii kon war nañoo xam ne te am fierté bu baax ne lenn ci ndigali suñu borom yi tey ñu gàcce kon jotaay bii sëriñ bi nee na képp koo xam ne toog nga fi war ngaa sant yàlla te xam ne bu baax tey jii lii nga nekk tey suñu borom bég na ci maam yi bég nañ ci ñëpp bég nañ ci waaye nag suñu borom jàllale inna akramakum indallahi atqakum ci gën ci yéen kat kenn xamul ci gën ci yéen mooy ci gën a ragal yàlla ba tey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadis bi nga xam ne moom la ñu ubbee moo wax ne man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut waaye moo xam ne man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxir falyukrim dayfahu képp ku gëm yàlla gëm yonente bi gëm bis pénc na ngay teral sa gan kon nag sëriñ bi nee na ci biir loolu muy sant bu baax Cheikh Mamadou Moustapha moom Serigne Abdou Salam ak Serigne Sayer moom Serigne Abdou Salam ak ndaw ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloon ngir teeru gan ñi ci biir teeru boobu sëriñ bi nee na sant na leen ci bu baax gërëm na leen ci bu baax ndax mboolem lu leen santoon rek dafa ngeen ko nam ko bëggee ba defee ni ko leen jottam lu fi waaye gis rek loo xam ne lu la metti la na nga ko jéggal te du xam ne du ci ñun tegoo ci ni loxo waaye nag bindiinu jamono la kon sëriñ bi nee na mu ngi sant ñooñu te di leen gërëm waaye itam suñu borom waxam ne yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا kon ci biir loolu wa tasaaluuna bihi wal arham boobu def kii taxaw mooy kon suñu borom dañoo sant sàmm ñu sege ñu ngir ñu sàmm suñu bopp ngir itam ñu téye suñu bokk na ci al kulliyatul xams moo di sàmm sa bopp ak taxaw sa bopp ak sege sa bopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xamante ne nii yaa ngi woote woo ci wenn askan wudu saw askan na nga xam ne xetu ajjana moom doo ko bos kon nag loolu li ci yonente bi di jublu mooy kenn ko ne fa nga bokk ne la gënal ci lépp kenn ko ne fa nga bokk nay sa lépp kon nag bokk yi nga xam ne yàlla boole nañu ko muy ay maam yoo xam ne jégewoon nañ Fuuta ñëw ci réew mi ngir joxe diine l'islam ngir taxaw diine l'islam sëriñ bi nee na képp ku ci bokk de war ngaa xam sa bopp bu baax xam yaay kan foo nekk ngay wéttali ko digalal yàlla yi tey bàyyi tere yi tey góorgóorlu bu baax ci li nga xam ne moom nga nekk ak say dëkkandoo ci biir loolu nag maam yi nga xam ne moom lañu tànn fii te nga xam ne daf koy toftale rek ci sunu maam yu baax yooyu nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala bi ay jonante waxoon nañu ko inna allaha astafa adama wa nuuhan wa ala ibrahima wa ala imrana ala alamina waaye durriyatan ba'duha min ba'din allahu samiun alim loolu kat li muy tegtalee moo di mbokk ñooñu suñu borom da leen a wàcce mu ne maa tànn waa kër Imrana waa kër Noohun waa kër Ibrahima ak ñoom ñëpp kenn ku nekk ñii di ay bokk ci ñi waaye mu wàcce ay sët seen ginnaaw yoo xam ne ñoo war a taxaw loolu sàmm loolu ba nga xam ne dara du yàqu ci diine ji dara du yàqu ci l'islam bi ndax idda diine indallahi islam kon nag loolu sëriñ bi nee na sunu maam yu baax yooyu foofu rek lañ tegu seen tànk muy Seex Ahmadou Gom moom ñu tudd ak Mapaate ak sëriñ Maam Sayar ba jàll ci Seydina Omar bi nga xam ne mooy borom buntu kër bi ñu fekk si tey Seydina Omar moom nga xam ne moo jóge ci maam yu baax yooyu ñu sakkul leen aw askan sakkul leen ay ndax le alquran wax ne wala baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi ismi rabbihi kon nag loolu yàlla sama borom dogal na loolu rek moo nekk fii sëriñ bee ngi wax ne ki doon yëkkati kaddu léegi kaddu yëpp mat na lépp rafet na waaye bi mu ëgsee ci kër Seydina Omar dafa am loo xam ne du ñàkk a xam waaye nag ku ne xam na ne mbooloo boo ci teewee man nga yëkkati kaddu yoo xamante ne ni njumte parfois dina ci tàbbi waaye Seydina Omar ñi nga xamal mbooloo ñëpp ne juróom-ñaari doom yu jigéen la fi bàyyi ak benn doom bu góor muy Serigne Abdou Salam Ngom Seydina Omar bi mu demee Serigne Touba ba ñëw mboolem doom jëm am soxna Jaara la tuddee moo tax loolu lu bëri réer ci biir famille bi loolee nag yàlla dogal na ne soxna Jaara yooyu mu tuddee woon soxna Jaara kenn ku nekk yaa ngi ci bërëb te bërëb ba nga ne diine jafa ne ak l'islam jafa ne ñëpp yàlla sama borom dogal na yow lañ koy bàyyi xel yow lañ koy déglu kenn ku ne buntu kër ba nga ne yow la koy déglu ci diine ga yow lañ déglu ci l'islam ja loolu nag ak cër la ndax suñu maam Sayar ku ne xam ne nit ci yàlla la woon waaye itam ku ne xam ne ab xaadi la woon boo xam ne matale woon na la doon atte waaye ba mu nekkee ci biir atteem boobu bu tedd bu sell boobu mu nekk ko buur yi fi nekkoon di sàmm ngoram di sàmm diineen di sàmm lislaamam ak mboolem ñi fi nekkaloon ba am si doomam bi nga xam ne mooy borom penc yi ni tey di Seydina Omar Ngom feeñ ci ginnaawam dafa ñëw
dañ leen teg jamono Serigne Touba mi nga xam ne mooy borom jamono te Serigne Touba wax ne zimaamul wala asri la daan laayi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin xaadibil anni Seydina Omar Ngom jóg dem ci Serigne Touba dem dékk ko ay loxoom ci Serigne Touba bi wax ne rabbi astabeka bil himma wala turabbi bi dafihim faqat loolee nag taxal Seydina Omar Ngom yëkkati ay tànkam jóg fekk Serigne Touba defal ko loo xam ne kenn ku nekk tënk na ci bët boo demee ci marsiya Serigne Moussa Ka ba nga xam ne ci lay dogale daan wala muy layal mag ñi nga xam ne ñoo fekk woon Serigne Touba moo ngi koy wax ne Adama Ngom tofal ci Abdoulahi Ngom Bamba tofal mission dara yi Ngom waaye sëñ Mamar Ngom jooreen leneen Serigne ba may sore nag duural kon nag loolu su duur nag ku ne xam na ne mooy waxu du dëgg loolee nag yàlla sama borom dogal na kon ñoom ba njigi Serigne Touba ba ñëw lépp lu ñu wax seen diggante ak seen borom rek loolee yàlla dogal na loolee muy kaddu dëgg moo tax nag bi nga ñëwee ci penc nii ñëw ci famille bii ñëw ci askan bii ñu ngi leen di seedeel ne la maam ya nekkoon Serigne baa nga ci ak mboolem njaboot bi mooy dundal l'islam taxawu l'islam bi taxawu bokk yi taxawu lépp te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa santaane ak bokk insisté ci ngir taxaw ngir ñu sàmm ko li ñuy wax alkuliyatal xam si loolu ñu doon wax léegi mooy feŋees ak bokk ku ne xam na ne jamonoy adapté ay doom lu fi yàgg la mooy di nit jël nit ni kii kat maay baayam wala kii diw sàngam mooy sama baay ba alquran wàcc aaye loolu ku ne wax Sayd ibn Haarisa ku ne xam na ne yonte bi dem na ba def na ko doomam ba nga koy wax Sayd ibn Muhammad waaye alquran moo wàcc aaye loolu ne bis ni ki tey bu kenn woote woo ku dul sa baay wala bu kenn woote woo ci askan woo xam ne bokku saw askan kon loolu rek dañu sëkk ngir ñu sàmm li ñu bokk ngir ñu sàmm suñu bokk gi kon nag silatu rahim moo di jokk bokk lu am solo la ak bokk nag soo ci nekkee ñaar rek a mën a nekk mooy nga tiim ñëpp wala ñëpp tiim la wala ngay mën ñëpp te loolu mënta ñàkk boo tiimee ñëpp na nga sant yàlla sa borom mi la bindal ci ñëpp tiim na ci ñoom nga xam ne nga daan sant ngir nga jaamu yàlla seen biir loo am nga dimbali leen te yàlla tax loo leen mën a jàppale nga jàppale leen te yàlla tax loolee nag soo ca nekkee wéyal nga santaane suñu borom waaye bu ne ñëpp tiimee itam bu ko doon loo xam ne lu lay naqari la wala looy xarab la wala looy xañtu fi sa borom la waaye na nga sant yàlla itam te xam ne suñu borom moo ne laa bokk yoo xam ne soo ñàkkee soo demee ci ñoom ñu dimbale la waaye nag boo yemoo ak ñëpp bu ngeen ñëpp bi ngeen àndandoo yem itam ne ñëpp maase àndandoo xam ne suñu borom nag maase sant yàlla suñu borom mi nga xam ne moo leen jël yemale leen ba ku ci tiit boo gëstoo gis sa borom boo jàqee ku ci jàqit boo gëstoo gis sa borom waaye ku ci wéeti sa borom wéttili la kon nag ñu xam ne itam suñu borom terewut bind nit ki lu muy ami bokk suñu borom bu ko neexoon mu bind nit te du ami bokk ndax ku ne xam ne malaayika yi li nit ñi am nañ ko maanaam bind gi leen suñu borom bind la bind doomu aadama yi ñëpp ay bindaafon ni waaye mel na malaayika mu am ndey wala nga am baay wala nga mu askan amul malaayika yi yëpp kenn ku nekk sa melam pindu yow sa morom sa melam pindu yow képp koo xam ne àndoo kenn te suñ borom bu ko neexoon mu bind noonu nit ñi waaye itam mala yi nga xam ne ñoo leen di yaar ci kër yi muy nekk ci àll bi moo xam rabi àll yi moo xam ndeg mante yi comme ci man doon lu doomu aadama am rek mala am na ko mala am na ndey am na baay am na askan am nay rakk am nay mag waaye suñ borom sàmm leen ngir santu leen ngir ñu jokk si nag bokk jokk bokk ak xelam jokk bokk yàlla ay doomu aadama la ko defal wala qad karamna bani aadama wa amalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa fadalnahum ala kasiran wa fadalnahum ala kasiran nga tafdil jooy bi nag war naa tax suñu borom kenn ku ne nga góorgóorlu xam ne suñu borom moo la gënal ci bindaafon yi lépp loo gis muy dem moo xam picc mu naaw sax bindaafon suñu borom la yaa ngi moom a yem yàlla leen bind ci loxoom waaye nag kenn la tax suñu borom gënal leen ba tax doomu aadama sañ lu mën a sañut man lu mën a mënut sañ sax jëfandikoo maanaam ci anam yi ko neex wa min dabatin fil ardi illa anna allahu rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullu fi kitabin mubin kon nag loolee war naa mën a tax doomu aadama góorgóorlu ci ak bokkam sàmm ko bu baax te bokk yi li tax sàmm ak bokk am solo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp ku wàcce ci jamono amoo ay bokk rek di nga néew doole suñ borom sax du yónni ab yonent lu da koo wàcc ci ak bokk bu am solo suñ borom wax na su yonent bi wax na ne ab yonent sax suñ borom du ko wàcc lu dul ne ila fi mawaatin min qawmika du ko wàcc dana ko wàcc ci askan woo xam ne askan wu ñu ràññeeral askan wu ñu fonk lan askan wu ñu jàpp lan ndax Abdou Khadir mu ko suñu borom yónni woon su ñëwee suy woote woo ñëpp naan ko jógee fii kenn du la déglu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam na ne ci njëlbéenam ci Makkatal Mukarrama ak Madina kenn ku ne xam na ne ay mbokkam jógu noonu di ko sàmm jóg di ko aar te bokkuñu lu ñu gëm dara rek taxaw ñu di ko sàmm ak di ko aar ku ne xam na ne Abu Lahab mi nga xam ne alquran tëkku na ko ba def tabbat yadaa abii lahab wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasaba sayaslaa naaran zaata lahab wa imra'atuhu hammaalata al-hatab fii jiidihaa hablum min masad
sàmm na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la mu ko doon bañ lépp keroog ba nga xamante ne nii kenn nampal na ko Abu Lahab dafa ñëw goreel ko ngir lañ bañ ab tas yonent bi alayhi salaam ba nga xam ne waral na ko tax fil xasa ci jëpp altine kon nag loolu sàmm ak bokk moo taxoon Abu Lahab def ko Abdul Muttalib ak Abu Talib sàmm na yonent bi alayhi salaam ci anam yëpp yuñ ko mën a sàmme ba jaral leen kenn ku nekk ñuy fanaan ak moom ci àll yi ak ci xur yi ak di lekk ay nder te booba bokkuñu woon lu ñu gëm waaye la tax ñu doon ko sàmm ak bokk doon nga taxaw ñu sàmm ko yonent yàlla Suwaybu bokk na ci yoon la ko noonu ni waxoon keroog bañ koy weddi di ko fitnaa ci bu ne lenn lan mujjee moom walaw laa rajaxtuka la rajam naa bu doon tu sa bokk yi ñu sàkkal la pexe kon nag loolu war naa mën a tax kenn ku ne sàmm sa bokk na ko war a sàmmi suñu yaakaar ci ëllëg Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul wax na ne wal xaqu xaqan wal xaliilu sidqa afdalu min kulli xaliilin xaqan ak mbokk dëgg mooy ñi nga xamante ni koo xamante ne nii boo jàqee wëlbati ko boo ñëwee fekk say bokk ñëw taxaw la ak bokku dëgg mooy ki nga xamante ne nii day nangoo loru ngir nga jariñu ak bokku dëgg mooy ki nga xam ne day nangoo laytaay ab jaram ngir bokk yi di ci jëm bi ngir bokk gi rafet waaye ak bokku dëgg mooy ki nga xam ne day nangoo sànq alalam ci bokk yi ak doonte dañ koy fayee leneen lu bon sax ngir bokk yi jariñu waaye nag inna allaha la yuxliful mihaada suñu borom Sëriñ Tuubaa tekki ne kon nag ñi fi jiitu woon ñëpp loolu lañ wax waaye man Sëriñ Tuubaa maa ci teg ne ak bokku dëgg mooy ki nga xam ne ni bu la adduna tasaaree day lam balaa dem yiw ngir dajale la kon nag sëriñ bi sant na leen bu baax gërëm na leen bu baax itam ci bépp fànn ci bépp taxawaay sëriñ baa ngi wax ne dëkk bi ñu nekk tey benn dëkk la ci dëkk sëti mag nga ñu gën ci waaye dëkk bi ngeen ci nekk tey benn dëkk la ci dëkk Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa jotoon digal ngir ñu sañc leen dëkk bi ñu nekk tey moom ak kër Sayer Gom geeñu nekk ndax Mor Gom mii nga xam ne moo jur Aliyu Gom mi jur Mam Sayer Gom Mor Gom mu ngi ñu denc fii sëy na Aliyu Gom moo ngi ñuy denc fee kon nag ñooñu Mam Sayer Gom ci dëkk bi la jógee dem sañc kër Sayer loolu nag la taxoon mu sañc ko Buur Siin Kumba Ndoofeen moo ko daggaloon foofee nga di ko wax daaray Ngoy yàlla sama borom dogal mu nekk fa nekk ab xaaj yi di ko atteel daan jaxasoog suñu maam Mama Anta Sali daan jaxasoog suñu maam Xaaliba Jaxate Kala bi yàlla sama borom dogal ñu daan wecci ay bindi ki daara yi kon sëriñ bi nee na sant na ñëpp gërëm ñëpp di sant dëkkandoo yi di sant taalibe yi di sant ñi nga xam ne yoo ko teertalu gën a bi waa xiru tax waana alhamdulillahi rabbil alamin